asalaamaaleykum mbokk yi daal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo seddaay bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko nag ci fan yi yëpp dana xaw a dal seddaay bi dana wàññeeku ci guddi gi jàpp ba set bi température yi nag dana yéeg li ko waral nag muy tàngaay bi nga xam ne moo jugee golfe de Guinée mooy ñëw nag wala yan jëm ca boori Sahel bi rawatina ca Sénégal mbokk yi bu ñëwee ba ci diggu bëccëg gi tàngaay boobule muy ngelawu penku bi dana fi fës bu baax ba tax na température yi dana yokk ci diggu bëccëg gi mbokk yi bu ñu xoolee ci suñu animation satellite ñu gis asamaan su leer moo fi gën a fës dana am tuuti niir nag yu doxantu ci yenn goxu réew mi ba tax na sax ci guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan su leer la ñuy séntu ci gox yu bëri ci réew mi ak tuuti niir ci yenn gox yi le température yi nag dana xaw a yéeg bu ñu xoolee bu baax ngelaw liy jugee diggante Mauritanie ak Mali mooy wàlli yan dugg si ci Sénégal loolee nag ngelaw lu xaw a tàng la ba tax température yi yéeg fukki degré juróom-ñeent mooy bi fi gën a néew ñu ngi koy séntu ca booru Sédhiou Kolda waaye tamit Fatick jàpp boori Linguère li des si dëkk bi nag température yi dana dalee ci ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak ñeent sax mooy température bi gën a kawe ci guddi gi maanaam ca boori Ndakaaru lay doon waaye tamit ca Tambacounda ak boori Bakel seddaay bi dana wàññeeku mbokk yi ci gox yu bëri ci réew mi ci guddik tey gi la jàpp bërset bi bu nemee nag ba ëllëg mbokk yi daanaka ci gaaw bi asamaan si dana leer jant bi moo fi gën a fës bu ñu xoolee ngelaw lii dana jógee boori penku muy harmattan bi dana fi fës lool ba tax na température yi dana yokk ci réew mi fukki degré ak fanweeri degré ak juróom-ñett ba juróom-ñeent mooy température yi gën a kawe danañ ko séntu ca boori Kaffrine Tambacounda jàpp Bakel ak boori Kédougou li des ci dëkk bi nag température yi day dalee ci fanweeri degré ak juróom jëm ba fanweeri degré juróom-ñaar ci misaal ca boori Podor waaye tamit Linguère jàpp Louga ak ca boori Casamance température yi gën a néew mbokk yi dinañ ko séntu ca Ndakaaru ñaar fukki degré juróom-ñeent waaye tamit fanweeri degré ñett ca boori Ndar mbokk yi ci tënk rek seddaay bi dana wàññeeku nag ci weekend wi la li ko waral ngelaw li jógee ca boori golfe de Guinée mooy yëg àgg boori Sénégal ci guddik tey gi waaye tamit ca weekend bi ba tax na sax température yi dana kawe bu baax ci diggu bëccëg gi tàngaay bi moo fi gën a fës ci gox yu bëri ci réew mi fudul nag boori Ndakaaru jàpp boori Ndar foofee dana xaw a féex li ma doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf